jërëjëf Cheikh Somo ci éléments yi am solo yooyu nga xam ne moom nga nu jëlali woon léegi ci réseau bi ñu ñëwaat fii ci plateau bi seen émission bi di ndaje yonent bi ak sunu gan gu mag gi di Serigne Diop Fall dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne soxna Ami Collé seede na ko ak soxna Fatou Laye ñu bokk ci nga xam ne waa kër maam Limaamu Laay lan Diop Fall tuddee leen bis bi moom di Baye Fall tuddee leen ko nga xam ne Sénégal yaatu na yaatu goo xam ne te neex na te mbir yaa ngi dox ñu bokk ci parrain nit ñu baax nit ñu am jom te bëgg jànkatu xasaayit yi te di leen teral soxna Fatou Laye ñu ngi koy nuyu bu baax au passage di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul Diop Fall bëggoon nañoo ñëw ci sa diggante ak soxna Fatou Laye dégg nañ kàddu yu rafet yi nga xam ne seedeel na la ko Diop Fall ku yaru la Diop Fall ku baax la sama kër gi du fi jóg cette relation ak soxna Ami Collé ak soxna Fatou Laye lan la ba nga jël bis bu toll nii tuddee leen ko di bis Serigne Touba te ñoom ñuy waa kër maam Limaamu Laay. ok jërëjëf sëñ Ndiaga dinaa sawar ci laaj boobu soxna Fatou Laye ak soxna Ami Collé d'ailleurs bi ma seetaanee élément bi sax man damaa tiit noonu waaye ñii moom gars yi moom waa Suma TV nan lañ def ba xam ñii ba dem fa dékk leen seen micro mais mu doon liggéey bu rafet rek day war a di kon waa Suma TV kon ñoom ay jàmbaar lan te ñu ngi bay seen waar ci saa su ne soxna Fatou Laye day sunu jigéen di suñu xarit nga xam ni këram mooy këru tàggkat yonente yëpp du ma ni amul murit amul tiijaan amul xaadar laayeen amul maanaam këru yonente bi la jànkat yi fa la ñuy ferek fi mu toll nii bu ñu ñëwoon kër ga li muy yaatu yaatu bu ñu ñëwoon boo ñëwoon fekk ñu teg seen cin nga ni leen li ngeen teg ni bëgguma ko ay ginaar laa bëgg jëkkër ji naan teggil ñu teggi mu dem jënd ay ginaar ñëw ñu defar toggal la. waaw loolu moom yombut ak yooyu. barki Seera Fall nga xam ni kër ga danoo dem sax wut wifi spécial pour tàggatu yonente yi. ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam wallaay lazim kër googu fa la jànkat yëpp jànkat boo bëgg a gis. boo ñëwee ci kër googu di nga fa fekkante man mii sax su ma fa doon faral di dem ak yooyu boo xasee ba ñëw benn yoon bokk nga kon Fatou Laye bind ma waaw bu yow waaw affaire boole moo yor affaire boole na ma bind sama gars yi na nga bindaale Cheikh Somo ndax daa bëgg ginaar comprendre nga mu doon ñu doon ay nit ñu baax nit ñoo xamante ne dañoo yaatal seen lépp ci diina yëpp ndeysaan Fatou Laye waa kër Seydina Limaamul Mahdi yu la waaye yàlla dañoo cërale ak moom te man la yàlla defal malika ci loo xamante ni sël ci ab jànkat laaye ni bu ñuy def seen programme sax dañuy wax Aline Diop day bokk ci programme bi loolu sëñ Saliou Gueye nii am na loolu xaw danduroon ay ndamoo ay ngandal ak yooyu non du ndam damay wane sama diggante man ak ñoom xam nga nit yaa fi ëpp bës daal ci jànkat yi nga bëgg a wax non pas bës xam nga di olof Njaay naan fa ku lu mën yëg a gin fa yëgaagaa jeex na noonu la demee ñoom dañ maa safoo ba lu ñuy amal cérémonie bu mu mënti doon bu laayeen dinañ ni Aline Diop force dina si jàng ndax li waral loolu ñoom danoo yaatal li ñu yaatale mooy seen da ngay gis sax seen i baas boo fa demee da ngay gis ñu jàng tiijaan jàng xaadar jàng laayeen jàng murit dañ koy def te laayeen nii dañoo bëgg Serigne Touba amuñu sago ndax Sérif Abdoulahi Thiaw ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal faram bu baax a baax moom noonu la doon taxawee waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafaraxu ba pare bi mu ñëwee da koo dundalaat ci këru diine yi gis nga boo demee këram di nga fa fekk Serigne Cheikh Gaynde Fatma soxna Jaara Thiaw Laay mi ngi fii Alaaji Fàllu am na fa Cheikh Ibrahima Fall am na fa ñoom ñëpp mu jël leen tudde leen doom ak yeneen këru diina yi kon nga xam ne kon Baye Abdoulaye moom ndegam yaatal lay def ay njabootam bu ñëwee di ko def kon daanaka kon ñoom wàcc nan noo ngi ñaan suñu boom guddal fanam moo waral nag soxna Fatou Laye ndegam yàlla dogal na chaque jour mu nuy defal teranga moo waral ñu tànn ko moom it boole ko ci bis bi ngir mu bokk ci parrain yi loolu moo waral mais sama diggante maanaam moom su ma toogoon fii di ko wax fii ba ginnaaw suba du fi jógee mel na ni soxna Ami Collé mi ngi ci wet soxna Ami Collé ndax bi ma ñëwee ni Fatou Laye daaw dama ko tudde woon Fatou Laye te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay Ami Collé rakkam la daaw lu waral nga jël ñaar ñu bokk ndey ak baay tuddee leen bis Aline Diop te kenn rek doyoon na xalaat sama xalaat li ko waral daaw dama ko tuddee Fatou Laye bi ma ko tuddee Fatou Laye ren gi ma ñëwaat bëgg ko tuddewaat mu daal ni ma léegi xam nga nu ñuy def daal may jël ci suuf daal ni ma léegi damay sàcc wax la defal ci parrain yi Ami Collé ak Fatou Laye daa baax daa ñàkk man mën naa ni sax boobu du sama initiative mais boobu moo xalaatal loolu jël ay photom envoyé ma ci laa defar affiche yi daal ko koy envoyé Ami Collé tamit kontaan ci bég ci nga xam ne bis bi ñoom noonu ko def seen bis bi bégte mi korok feeñ na ñoom fi mu toll nii tàmbalee noonu ñoom tàmbalee nañ bis bi ñoom fi mu toll nii tàmbalee noonu wàcc bis bi seen bis la waaw bis bi moom seen bis la waa Malika gépp la moom waa Malika ñëpp la waa Malika ñëpp ñoom bis bi ñoom bis bi ndax seen doom seen rakk seen jarbaat seen lépp mooy def seen jànkat waaw seen jànkat mën naa di seen jànkat ndax ñoom Malika yàlla dañoo dimbali jànkat yëpp daanaka benn bopp lan
daanaka ku ci xewle rek mel na ni kon yow yaa moom Malika ndax jànkat yëpp dañuy ñëw topp ci sa ginnaaw kon daanaka kon mën naa ni kon man maa xewle. balaa noo ñëw ci jëmmi bis bi gis nañ Talla Diallo taalibe Serigne Djily Saliou boobu ku baax te bëgg Serigne Touba te kennal ko boolewu kook dara dégg nañ kàddu yu mu wax ci sa digganteeg ñoom ak sa digganteeg jànkat yi ak jànkat yi ni ñuy doxee waaye moom boo ne Aline Diop mu ne mooy sama jànkat. wax na dëgg bëggoon na xam sa digganteeg Talla Diallo lan ngeen sekk ba fu mu fekk Aline Diop mu teral ko bëgg ko def ko rakkam te Sëñ Tuubaa rek tak xasaay di ñoo ngi koy nuyu au passage. Alaaji Talla Diallo maa ngi koy seetaan léegi élément maa ngi koy nuyu bu baax taalibe Serigne Djily Saliou moom yàlla daa dogal ay mbokk lan moom. yéen ñaar ay mbokk lan. yow nan nga mën a sante Diop mu sant Diallo nga indi fi ay mbokk. waa déet xam nga sant moom du dara sant moom du dara sant yi mën naa varié wu fekk ay mbokk ngeen. nu ngeen bokkee maanaam moom mën na doon nijaay ci man te nijaay la ci man. ci sama mbokk mais dafa mën a waaw ci wàllum ndey mbokk gi daal am na nu mu demee noonu ba pare mu wëlbatikuwaat ñu bokk daayira Saxaadatu Daarayni daayira waaw nu ngi leen di siyaare xam ne daayira boobu ci Malika fii ci Malika daayira boobu laa njëkkatee micro di jàng nga xam ni ñoo ma tette lu ma mën tey yàlla ak seen jëmm moo tax ma mën ko Talla ñu nekkandoo ci daayira bi mu jël ma def ma jànkat te di nga koy gisee nii ko yàlla baax na ni mu ko waxee ci élément bi ndeysaan ku baax ndax kuy jànkat ci réew mi amante naa ak yow relation muy Serigne Khadim Gueye Cheikh Diop Mbaye Moustapha Seck maa ngi koy nuyu sama xarit boobu Cheikh Alaaji Cheikh maa ngi lay siyaare ñoom ñëpp amalente naan ñoom jàmm waaye boo waxee mu ni ñoom ñëpp bëgg naa leen waaye Aline Diop mooy sama jànkat xam nga loolu dèjà dafa fort waaw sa waaye loolu diis na yow gis nga fi mu la dugal dafa diis Khadim Gueye laa ilaaha Cheikh Diop Mbaye boobu fi mu doon dugal na ma cour de grâce àgguguma nga xam ni fi mu toll nii bu ma doon jàng du am ci man sago ndeysaan lu mu yor ci alal da koy yëkkati jox ma ko boole ko di ma defal teraanga bu ne yëg boobu nag moo am ci man waaw jànkat yi ma ñëw Aline Diop bàyyi mu wax nga jànkat yi ni ñu bëggee yeewi te Talla Diallo mii ku ko tuddal Serigne Djily mu Serigne Saliou loo bëgg ma jox la ko barki Xaadim Rasul waaw est-ce que kóllëre gi yeewi geeg yooyu bokk ci déedéet xam nga nit bu fekkee day seral sa xol foo toll dékkati alalam di la jox kon donc yell na moom it nga seral ko ci lim bëgg ndeysaan dëgg la te loolu weesuwul ni maanaam ma toog ñu may tàggal sama maam man ñi nga xam ne deful dara léegi nag yow Serigne Ndiaga Sougou nga toog ñu lay tàggal Serigne Njéeri waa daan lu ma am dama la koy jox kon jeex na léegi nag noonu la demee nag léegi moom bu koy def nag moom defu ko ngir jëmmi Aline Diop wala jëmmi leneen ak leneen da koo def ngir jëmmi sama Serigne lan may tàggal ak ngir jëmmi Serigne Touba te fi mu toll nii amaana bu xëyoon suba rek gis ma nekk ci leneen comme ni mu ko waxee ci élément bi kon bàyyi na ma bu yàgg wala même boo ma bàyyiwul nii mu mel ci man du ko mel ci man kon mën na ni Talla Diallo xasaayit la bëgg Talla Diallo maanaam moom du sama jëmmu dongo waaye kull kuy jànkatu xasaayit rek boo yëkkati xasaayit rek moom bëgg na la moom bañ na ko ba Malika ak fu moom mooy xaritu jànkatu xasaayit bu ay daayira sax dañ naan Talla Diallo kat waa seen waa groupe kenn ki moo ay daayira mooy Talla Diallo ndax moom daa dem bu bokk ci groupe jànkatu xasaayit yi léegi nag aw ma leen lu ma ko mën a delloo njukkal ngir teranga yi muy def ci man ma jël bisub Cheikh Ibrahima Fall delloo njukkal Cheikh Ababacar Lo boole ko ci foofu laa lay dogee ndax bis bu rëy la di bis bu màgg nga tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp te ku ne xam na ne sëñ Ababacar Lo ak maam Cheikh Ibrahima Fall seen relation lu amoon solo la ñoom ñaar ba maam Cheikh Ibrahima Fall seexal ko doon taalibeem ñu ànd di liggéeyal sëñ Touba nga xalaat bis bi di si leen ci delloo njukkal di ci sant Serigne Touba lan nga nu mën a indil sa diggante Cheikh Ababacar Lo ak yow noo ci bokkee waaw Cheikh Ababacar Lo dëkk bu naan Ndoobu Lo fa la nekkoon muy Kajoor Cheikh Ababacar Lo avant muy gisanteeg Cheikh Ibra boobu fekk na mat na li mu doon cey ndax booba Ndoobu Lo moom moo fa nekkoon ilimaanu dëkk ba ndax bàyyam mu xaddam la woon Tiijaan moom it mu yoroon daara nekkoon ilimaani dëkk ba jiite dëkk ba ba pare ami mbooloo ami taalibe bi Cheikh Ibra jaaree Ndoobu Lo Cheikh Ibra bi mu fa jaaree fekk fa Cheikh Ababacar Lo daal koy xeeñcu ndax mag ñi ku ci nekk am nga sa diggante ak sa borom sa connexion boo xamante ni buy dox ci diggante mag ñi boo xamante ni bu rombee rek da ngay xam ni lii mbir yàlla la ñoom seeni yëf la ñoom ñoo ko xam Cheikh Ababacar Lo daal di xam ni li muy mat góor yàlla di ko wattu alxuraan lépp tey gis na ko man bër moo gore mu daal di bàyyi la ma nekkoon daal ni day gàddaay fekk ñi Cheikh Ibra ay mbokkam ñu ci bari mere ko daal ni ko yow nga nekk muxaddam ci dëkk bi jiite dëkk bi doon fi ilimaan nga xëy bëgg koo bàyyi naan da ngay topp ji benn waaye joo xamante ni xamoo lu mu doon te boobu fekk na li mu yor ci taalibe mat na téeméer wala lu ko ëpp mu daal ni képp koo xamante ni ci sama ndigal ngay dox boo bëggee am lu baax topp ma ñu dem mbooloo mi daal di jóg ñu gàddaay
ci leen gàddaaye daal di ñëw jànkeer bu ne jànkeer xam nga jànkeer mooy fan jànkeer mooy Thiès Thiès jamono boobu tuddugul woon Thiès jànkeer la tudd Cheikh Ibra am na fa kër ci la fa ñëw ñu nekk fa ñoom ñaar loolu moo waral seen relation ñoom ñaar ba Cheikh Ababacar Lo jiit ba yow noo bokkee ci Cheikh Ababacar Lo Cheikh Ababacar Lo ndax mën na ne yow ci sëtam nga waaw Cheikh Ababacar Lo mbokk laa bu moo ci moom bu jige Diop laa sant ku naan Serigne Alim Diop Coowor ki nu ma tudde man mu daan desanteeg jinne yi ci àll bi sax naa leen kaa leen yu bëree yu kenn xamul moom yooyu daan na ko def jinne waaw moom taalibe Cheikh Ababacar Lo woon waaye tamit cousin am la woon léegi Cheikh Abab moom luy cousin mooy maanaam ay doomu baay affaire yooyu noonu yu demee noonu cousin waaw yu demee noonu xamee doomu baay doomu bàjjen doomu jaay daal xam na am na mbokk gi daal nu mu demee nu xóot noo xamante ni mënu ma ci tàmbale ca bopp ba ci genn ga léegi Serigne Aline Diop Coowor moomu nag moo meññi man sama way jur Serigne Cheikh Diop ñu meññi ma ci kon yow seex nga léegi du ma seex de ab taalibe la kuy sa Serigne Cheikh Lo Baye Fall waaw damaa bëgg nga dugal ma ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci sikar su neex ñu daal di ñëwaat laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Mustafa bur Yàlla laa ilaaha illallaah la ilaha illallah Mustafa la bur Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah bismillah ikfina dara Yàlla bur Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah sabaqat bi fika Yàlla bur Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah khairal baraya wa man walayta Yàlla bur Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah samam Seera Faal la ilaha illallah la ilaha illallah ndeysaan Cheikh Somo xam nga ni lii neex na barki Xaadim Rasul Aliou Diop noo ngi ñaan suñu borom musal la ci ndog maa ngi yalwaan yàlla na nga dund di ko yalwaan boo dundee yàlla na nga wér ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall sa yaakaar waaye noonu la ñuy siyaaree sëñ Moussa Ndiaye yàlla na gudd fan te wér air bii sëñ Diop Fall doon jàng léegi mu yor ko di doxal di ci dem fu ne wallaay barki Xaadim Rasul jikkoom rafet na te bëgg na ñëpp Moussa Ndiaye noo ngi lay ñaanal ci barki Serigne Naar Jenn sa yaakaar yàlla na nga dem fépp di fa jàngi di fa sikar ndax loolu yàgg naa la koo ñaanal te moo nekk ci man yàlla na yàlla defal jàmm ndax man sikar si daf may daaneel wallaay sëñ Njaga Moussa yàlla daa dogal muy sama sikarkat man ndeysaan yàlla dogal bi ma ko njëkkee déglu ci kaseet rek dama tàggali kook sama sago mu nekk nit ku baax nit ku yiw ndeysaan nit ku bëgg lu baax nit koo xamante ni bi ma koy njëkk a gis yaa ma wommatoon yóbbu ma ba ci baasam dëgg la ma gis ko jour boobu bi ñu tasantee ndeysaan mu sikar ba mu am nu mu demee moom mujj jug dem bàyyi ko fa waaye li waral loolu li damay jàpp ni sëñ Tuubaa mooy boole ay taalibe ndax sëñ Naar mi mu yaakaar soxna Sooda Fall moo ko jur soxna Sooda Fall soxna Xadiloo moo ko jur te soxna Xadiloo Cheikh Ababacar Lo sama sëriñ moo ko jur soxna Xadiloo mooy taawu Cheikh Ababacar Lo soxna Xadiloo nga xam ni tubaab bi dañ koo laajoon sëñ Tuubaa
dégg tubaab bi dañ ko laajoon Cheikh Ibra Cheikh Ibra daal di lànk ba tëdd ci suuf daal ni xadiloo mi Cheikh Ibra rek laa koy jox mu daal koy jox maam Cheikh Rafal mu am ci soxna Soora Fall mi jul sëriñ Naar Jenn muy sëriñu Moussa Ndiaye moom kon bi mu xamee loolu rek dañ ma kon da yow ñoo bokk fu nuy naane waaye nag gëmul ku dul sëriñ Naar waaw daal di ma ñoo bokk fu nuy naane waaye sama sëriñ nga man ko dee du ma sab sëriñ nan bokk fu nuy naane rek mu nekk nit ku baax maa ngi koy ñaan suñu borom defal ko tawféex fi ñuy dégg si karkat yàlla nan ko fa dégg te dégg nañ ko fa sax waaye yàlla na gën a yokk amiin ci barke Sidi Ibrahima Fall barke Cheikh Babacar léegi nag dañuy ñëw ci le 7 décembre dinaa leen ko wax le 7 kuy ñëw na nga sangu ba set na nga sol lu set te booy toog na nga toog fu set ndax le 7 du yomb de masha Allah Aliou Diop Baye Fall la woote barki Seera Fall kon na ko ñëpp waaj kon ni ma ko waxee léegi rek na lépp set le 7 incha allah bis boobu nan nga koy waajee ak ren mooy ñaata édition nga koy def ren nga ko njëkk a def wala ren moom doon na édition yoo xamante ni daanaka mi ngi bëgg a bari wala kañ nga tàmbali bis bi waaw bis bi mooy 5e édition ñu koy def ci ren gi ñuy dëgmal incha allahu rabbi maanaam juróomi at mooy juróomi at ñu koy def ndax bis bi dañ cee am ndigal ci suñu wasila muy Serigne Cheikh Lo xalifa Cheikh Ababacar Lo ndeysaan dañu nit ku nekk war ngaa fexe de ba wutal sa bopp bis boo xamante ni ci ngay delloo yu njukkal sab sëriñ tey Cheikh Ibra mel na ci sama xol noo xamante ni li ma bëgg rek li ma ko mën a fay rek mooy woote ci sunu xol waaw li ma mën def mooy woote ñi ngi ñëw ñu àndandoo sant le ma ko dëgg la boole kaw nag ma delloo njukkal Cheikh Ababacar Lo mi nga xam ni bu dul woon ak moom du ma xam kan ma Cheikh Ibra ndax fi mu toll nii li wax ji bari sëñ Cheikh Lo sama sëriñ bu woote woon sëñ Cheikh Jëmm Fall woote sëñ Cheikh Jëmm du ma gis sëñ Cheikh Lo laa wuy ji ndax ci moom laa sukk ni ko aslamtu nafsi te nit nag boo jaayee sa bakkat wala nga jox ko sa bakkat ni ko jaayante naa ak yow ak sama bakkat kon yow sa bakkat moomutoo ko nooy boo ci nooy sax danga ko war a laaj borom man foofu laa féete ci Cheikh Ibra moo waral ma woote bis bi am ci nag yëg-yëg da ci sant Cheikh Ibrahima Fall waaye da ci delloo njukkal sama jàmbaar jooju Cheikh Babacar Lo mu doon bis boo xamante ni bis la bu àdduna ñëpp di waajal ñëpp di ko waajal ci anam bu nekk nag wax dëgg yàlla ren daal mooy 5e édition bi incha allahu rabbi ñu war koo def fii ci Mali bis bi lan mooy sabab li yow da ngaa xii rek jekkee-jekk ni moom war ngaa sant sa Ababacar Lo wax ko sëñ bi mu jox la ci ndigal wala da ngaa dem ba ci biir boo ko wax sëñ bi wala yow daal sa mbir bopp nga am yëg-yëg ni bis bi xam nga léegi bis yi daa bëri te wute ku nekk ak ni ngay defee bis yi bari na lool chaque jour bis yaa ngi am waaye nag anam gi ak ni mu war a amee ak ni ñu ko war a organiser ak liy sabab bi ndax booy sant da ngaa war a sant mooy berne woo say nit ñu sant la Serigne Touba ndax yayoo na ko sabab bi mooy damaa mas a toog sama kër am daayira bu nekk àllu baay ñaax boo xamante ni maa koy jàng daayira ñoom Iliman Kan mooy jëwriñ ji maa ngi koy nuyu bu baax Mayra Kan noo ngi koy jaare Iliman Kan mu woo ma daal ni ma alxamis bii di ñëw yoo leen jox daayira ma ne ko incha allah ndax man maay jàng ko daayira bi mais jour boobu demu moon bi mu jógee daayira mu woo ma daal ni ma bii di ñëw yoo leen jox daayira man leen waaw bi ma toogee sama bunu kër man ak sama benn copain ñuy waxtaan ma ne ko damaa aay daayira mais daayira bii ñu ma jox de damaa am yëg-yëgul sante ko Cheikh Ibra léegi nag mu ne ma waaw loolu de mën naa nekk daal di yëkkati xaalisam daal may jox daal di ma maa barkee loolu ci sant Cheikh Ibra gi nga xam ne bis boobu damaa yëkkati man sama alal mu yëkkati alalam ma defar ay beñe defar lépp te sama xarit boobu weesul mooy sëñ Abib Ngom Sindidi bii ma lay doon wax sama xarit Baye Fall yaa ngi dégg Baye Fall boobu léegi ñu bokk nag ma ne ko ba far sax ma ne ko sax bis bu sax yow laa ko tudde léegi nag mu nekkoon daayira boo xam te ne daayira bu neexoon la ma invité jànkaru xasaayid yëpp ñu ñëw ma defar ay beñe defar lépp léegi bi mu jàllee nag affaire bi neex nag léegi ma ne nag bis bii nag noté naa ko saa bu accepté ma sant Cheikh Ibra ci laa noté bis boobu mooy sababu bis bi deuxième bi ba mu ñëwaatee ma woo sëñ bi daane ko ma ne daa am bis bu ma bëgg a taxawal mun ma lan la man ko santuk Cheikh Ibra waaye delloo njukkal la sama maam ja muy Cheikh Ababacar Lo mu ne ma mën naa nekk bi mu ne ma mën naa nekk daal ma am nga ci ndigal di ko def ba mu ñëwaatee nag ci lan tàmbalee di ko def ba yàlla dogal tey mu agsi fii mu agsi nga xam ne bi ma koy njëkk a def benn baas la woon astaghfirullah premier sax baas mu woon plein air deuxième bi mu ñëw ma baas troisième bi mu ñëw ma def yandu quatrième bi ñëw ma def ay reer def lépp ba yàlla dogal ñu dëgmal bii nag ñu dëgmal muy la 5 bi gis nañ bis bi nga tuddee ko ay kilifa say am di jàmm say xarit say dëkkandoo képp kuy baax rek te bëgg Sëñ Tuubaa nga tuddee ko bis bi kon foofu lay taxaw dem jëli élément boo xam ni sëñ Basiru Yum la ak Sëriñ Tafa Yum ñu ay nit yu baax te nit yu bëgg Sëñ Tuubaa te kennal ko di ay fajkatu aajo kon bala maa ñëw ci ñoom ak sa diggante ak ñoom ak ñi nga tuddee bis bi Cheikh damay ànd ak yow dem jëli élément boobu sëñ Basiru Yum ak sëñ Tafa Yum daal di ñëwaat fii léegi suñu plateau ci ndajam yonent bi incha allahu rabbi
mbokk yi comme ni leen ko waxee woon léegi gis ngeen léegi Serigne Talla Diallo kàddu yu rafet yi nga xam ne témoigné ko Serigne Diop Fall ci bis bu màgg bi ñu ci sant sunu yaakaar tey ak bu ëllëgee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp waaye nag ñu ngi fii ci kër Serigne Moustapha Youm ak Baye Tafa ñu ngi fii ci seen biir kër ñoom ñuy nit ñoo xamante ni nit ñu yàlla baaxalan wax na nit ñooy tàmbali ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi ñu nekk nag ay maaraabu yu mag collaboré bokk ndey ak ay baay wax dëgg yàlla bi Malika di metti di tar lan fi nekkoon di ñaan ba sunu borom tey def fi tawféex ñuy fajkatu aajo yu mag te boole ñu ci noppi ak yar ak taalibe seen yëngu ak seen dal lépp sëriñ bi la ak xasaayit sëñ Diop Fall jël bis bi tuddee leen ko at mu ñëw ñu tuddee leen ko ngir kóllëre gi nga xam ne am nañ ko ak sëriñ Diop Fall ñuy seen kilifa di ay magam teg ko ci yoon ba boobu ba léegi wax dëgg yàlla bis bu ñëwee rek sëñ Diop Fall day tuddee bis bi sëriñ Moustapha Youm mu baax mi ak sëriñ Bassirou Youm ginnaaw loolu dina leen dëkkal suñu micro ñu wax ci bis bi ndax bis bi kat bisu sant sëriñ Touba la ku ne xam na ni bis boobu du yomb ndax sëñ Moustapha Youm lañ ko tuddee ak sëriñ Bassirou Youm ñuy nit yoo xam ne ay nit yu tedd lan ay fajkatu aajo lan te boole ci noppi boolewuñ dara ak wax te lépp sëriñ bi tax sëñ Moustapha noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare te di la jox sa wàccuwaay sëñ Bass yow noo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay tey ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi nga xam ne Serigne Alioune Diop tuddee na leen ko ngeen nekk fii Malika wax dëgg yàlla nekk fajkatu aajo seen lépp di sëriñ bi sëñ Diop Fall woo leen ci bisu sant Serigne Touba boobu ban yëg-yëg ngeen ci am. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni alhamdulillah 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 ginnaaw ba ñu sant yàlla di ñaanal suñu wasila Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal suñu buntu Cheikh Mountakha mi si Mourtala Mbacke moom Serigne Moussa Bassirou ba nga xamante ne moo ñu yar tarbiye ñu jox ñu ngërëmal Sëñ Touba waaw Baye Alioune Diop mi nga xamante ne mooy Diop Fall mii dafa doon suñu rakk doon suñu lépp mu doon ab tu tànk suñu kanam ñu jël ko taf ko suñu dënn di ko mu yëngu ci xasida yi mu doon koo xamante ne it ginnaaw yàlla suñu borom bu ma ne si xasida yi dara ginnaaw yàlla sëñ Moussa mii la ak sëñ Cheikh Diop ñoom ñoo ko jël teete ko mu doon tamit xale bu neex bot na tey bu ko neexoon tey fu mu toll nii rek maandeel boppam rek kenn du ko gisati waaye Alioune Diop balaa dugg ci dara dina dox ak tànk ba egg si kër gi bu fekkul sëñ Moussa dana fekk man mii buñ ko joxee ndigal na ko def ko mosoo ko def buñ ko waxee bu ko def du ko def mukk loolu moom yàlla suñu borom rek lañ ko séddee na suñu borom moo ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa nit ku nekk li nga xam ci moom rek ngay séddeel te doomu aadama fu mu toll nii boo ko jamono léegi yi man bokk doona ni ñu xaar ko ñu dun njaay kenn ñun loolu moom xam naa ne fii moom ku wax ku nekk te yàlla tax rek moo tax te yàlla suñu borom mu tax da nga xam ndaxte ñu bari dañuy yaakaar ne fu toll nii naqadeer la waaye dara doomu aadama ndaxte fu doomu aadama la wax si moom ëllëg si bu ñu takkee sa tay tànk takk say loxo jub la penku bu la doonee bi bàmmeel ba nañ jéego ñetti jéego da nga ko waxaat suñu borom comme nit ko lay wax lu nekk rek dañ doon loo xam ne da nga koo xam ñun nag lu tax ñemee wax su moom dañ koo yar ñun ñoo ko yar waaw képp ko xam Malika gi fi toll suñu jëm yi nga ko xamee demoon na ba nga xamante ne boo koy seet fu mu toll da nga naan dama seet ko seex yi waaw dama seet ko seex yi da nga ñëw fekk fii ñoom fi laan toog daan neen fu mu musaan ni tournée ji fii la daan France yi ñoom fii la daan France ñu jël si oto yëg ci boo mag sëñ Moustapha mi ñooy aw sëñ Cheikh Diop sëñ Moustapha mën a jàng lool dañu gisee nii ab jàng moom baali xam na ko baax mën a jàng lool dara ba Amar Diouf waaye yàlla suñu borom bu la joxee ndigal ci lii nga jël loolu yëpp te teg ko ci loxo yàlla suñu toll loolu moo tax waaye ba Alioune wax dëgg yàlla moom ku baax la te wax dëgg yàlla moom fu toll nii naan bis moom borom la toll moom kat ni yàlla dañu ko xam ci bis parce que bëgg nañoo bis bi nan ngeen koy waajee nan waaw bis bi moom danañ ko waaj ci sahir waaj ko ci baatin ndax tax ñu koy waaj ci baatin dañ ne fu mu toll nii Alioune Diop day xale te bis bi it dafa am ci loxo yu mu ko teg te xam naa ni moom yàlla suñu borom moom xam na waaw ñun moom fu mu toll nii moom kuy sëñ Moustapha nga ne sëñ Moustapha moom mooy seex ak sëñ Moustapha ñooy seex yi nekk fii nii te xam naa ne moom fu mu toll nii gars yi di bari nañu wax de waaye xam naa ne moom sëñ Mountakha Bassirou wàcc benn barak gi fii la dal si kër gi fii la dal si ndax kër gi sëñ Moustapha Bassirou mën naa la fu mu toll nii moom ko rëdd taawam sëñ Mourtala ma nga xamante ne si doomam la bokk fu mu toll nii taxaw ci bunt kër gi ne fu mu toll nii ku sa àjjana fay doo fi dugg kon moo fu mu toll nii moom Alioune Diop xam na lu wax bu baax waaw affaire moom fu mu toll nii moom
bu soobee yàlla moo fi toll moom nan bàyyi bis fa rek ndax xam naa fi toll moom incha allah moo fi toll moom cant xam naa sama cant bopp sax fi toll incha ci kàttan suñu borom cant Aliou Diop bi laa gën a jàpp sama cant incha ci kàttan yàlla suñu borom natt rakk la te neex naa boot waaw incha allah waaw Somo lii de dal na xel te sedd na xol ndax kër gi ku fi sa aajo natta faju doo fi dugg kon ñun ñëpp nañ sant Serigne Touba sëñ Bass sëñ Moustapha sëñ Aliou Diop de sa rakk la ñun moom xam nan la ak moom wax dëgg yàlla mu jël bis bu toll nii di bis Serigne Touba ndax yéen kenn ñemewu leen a tuddee tànn biir kenn ñemewu leen a tuddee sabar kenn ñemewu leen a tuddee soirée kenn ñemewu ko ndax ku xool seen jëmm yi xasida rek la ciy gis ndax sëñ Touba rek leen ñor ak sëñ Moustapha Bassirou kon lan ngeen di waajee bisu sëñ Aliou Diop bi muy bisu sant Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall mu tuddee leen ko ahousu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi di siyaar kenn ku nekk nag ñoo la jox sa wàccuwaay di leen wax na tamit bis bu mag nag am na moom bis bi nag nekkul bis bu ndaw ku ko def lu ndaw moom yaa ndaw waaye ñun suñu bis bi ñu ndawluñ ko te bu soobee yàlla la 7 décembre non ci la ñuy xam ne Malika dina xar 3 wala 4. daa mel ne sëñ Moustapha waaj na de man noppi naa daa noppi waaw man noppi naa bu yàgg moom man bu ñu ñëwoon suba la man leen jekk na waaw di ci woo nag maanaam ki nga xamante sama xarit bopp la di sama kulla di sëñ Xaadim Mbàkke Kamal ndax bi su guddi rek fii la toog daane sëñ Moustapha yow de géej na laa gis ndax te xam ne man amul kenn ku may seet na ngi seen moom man amul kenn ku may fréquenté koo xam te may dem di kii déet ba mu ñëw fii ti moom da yàlla dogal cofeel am suñu diggante ak moom bañ ko waxee dane Moustapha ma ne ko Mbàkke mu ne ma la 7 fii laa yendu si fetal gaag lépp danaa ko indi ñu fexe jóge fii di dem ba Malika di dóor ba egg te subaa ci kàttanu suñu borom ku yéex doo am foo toog daal ku yéex doo am sées boo toog ci kàttanu suñu borom waaw Moustapha sa diggante ak Aliou Diop ndax ni ngay waxee nii mën naa ne li nekk ci dënd bi yëpp mënoo ko génne waaye ku dégg ni ngay waxee yaag sëñ Bassirou mi xam ne am ngeen mbégte moo xam ne kéemaan la sa diggante ak Aliou Diop lan la seen relation waaw Aliou sëñ Bass dane suñ rakk la waaye suñ jërbaat la tamit ndax Aliou ba muy doog a door ci xasida yi sama gan ba mu njëkkee ñëw ci deere sama gannaaw la toog ñuy aw sëñ Cheikh Diop ñuy aw ba mu yàgg xam nga jànkat yu mag ñi léeg-léeg dañuy xaw a am nu ñuy demee ci xale yi man nag suñu borom ma dimbali ci xale man ma daal di puus tuuti na ko daal koy ñor dina ko jegesil nii toog sama wet ñu jeex ba kii bi deere bi jeexee sëñ Cheikh daal di ma ne kii de rakki soxna jaara la mu ne ko soxna jaara mu ne soxna jaara ñang ma soxna jaara njaay ma li waaw mu ne ko noo tudd mu ne maa ngi tudd Pa Alioune Diop ma ne ko dayra ma ne ko àllarba benn baraak la ñuy dayra ma ne ko dimanche ma ne ko mu ne ko dayra ilimaan kan la ma ne ko ajjuma mu ne ko mu ne ko mooy saxaada daayra ni bii ma ne ko dayra talaata mu ne ko mu ne ko nii moom mooy kër ñoom Baye Mbaye Sarr ma ne ko ajjuma mu ne ko mu ne ko caaree kaw la ñuy dayra yaa ngi dégg bu baax ma ne ko maanaam samedi mu ne ko dayra Baye Sam Diop la ba juróom-ñaari fan yi yëpp nga daw ñu noppal benn bés ma ne ko saa su nekk na man sama kër ngeen dajee boobu sama waajur jigéen mu ngi dund ñoom ñëpp mu uuf leen tamit saa bu ñu sañoon di ñu doon añ ba suur bu yàlla dogal ba ñu ay programme bu mag man leen man maa res reer bi laay ndox maa togg reer du jarul ngeen di xool fa la reer saa bu ñu sañ dem programme ñëpp dañuy jékki-jékki ñun man de reer naa kër sëñ Moustapha def rek naa nga mën naa wala bu ñu sañ def man gars yi ne sëñ Moustapha man nañu def sama kër bu ñu egg ñeenti reer foog ngeen doo ko jàll daf ngeen dem heure bu nekk moom yàcc na ko ci jànkat yi nga xam ne dañoo mën a xéwloog yooyu sëñ bi ñooñu ñëpp xam nga loolu yëpp ay xéwal sëñ Tuubaa la ñii maanaam tey bu dee ko yàlla dugal tey joxoon ñu ay milliards ci ñoom lañ koy def ñun waaw jëmm ji jarnu ne waaw maanaam bésu Aliou Diop lu ma la ci mën a wax lu gàtt du yomb nekkul bés boo xamante ni da ngay ñëw rek raay rek jàll déedéet bés bi comme bis yi xew léegi ñëw tuut càpp ak yooyu man damaa gis ni da ngeen fay toog ba mu jeex de bu soobee yàlla ci kàttanu sunu borom teel a ñëw ba mu jeex rek teel a ñëw ba mu jeex insha allahu rabbi ba ñu ne ñu yeewu nañu leen boog insha allahu rabbi ci kàttanu sunu borom lii de wax dëgg yàlla ci suba gi la ñuy commencé ba ci ngoon gi te xale yi wàcc ji sama xale yi yow daara ji fii ñu wàcc ji kaamil bi waaw daara alxuraan ji nekk ci kaw ñoom ak ustaab ñoom ñu dem wàccee ji kaamil bi waaw ñu wàcc ji kaamil jàng xarnu bi insha allah daal di ñëw bu ngoon ñu waajaat lii de la olof ñaay naan koo xamul noo koy def nim la defa tax kon mën na ni sëñ Aliou Diop mi nim la defa moo tax wax dëgg yàlla yéen ji yëpp génn ndax yéen wax dëgg yàlla biñ leen xamee ba tey xam na ni sax du ngeen ay nit yoo xam ne soxla ngeen média wax dëgg yàlla kon bu ngeen nu mayee ñu ñëw takkal leen suñu micro ngeen nangu ko seen baax la ak jëmmi sëñ Aliou Diop moom it Cheikh Somo mi ngi ko doon wax léegi sëñ kër sëñ Talla Diallo mi jógee muy nit ku neex a àndal nit ku bëgg sëñ Touba la
bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall te tege ci yoon lépp lu mu la wax soo ba ngoon dëgg la ci moom bi nga xamante yàgg na waaye wax dëgg yàlla mosuma wax luy dëñ te jikko ji ma ko xamee ba tey moom laa xam ci moom yéen ñi mooma leen nuyoo la woon bu yàggut dara dëgg yàlla yéen ngeen ay nit yu tedd ay nit yu baax bëgg sëñ Tuubaa ba pare li ma gën a neex ci ñaar ñi mooy dañoo yéwanti seen xam-xam te loolu dafa am solo li la yàlla jagleel nga ci sédd doomu aadama yi loolu jaamu yàlla bu mag la kon ñoo ngi leen ñaan su boom guddal seen fan te wéral leen wax dëgg yàlla ñun réccu wuñu lu ñëwee fii ci kër gi ndax kër gi kër sëñ Moustapha Bassirou kër la pàq la boo xam ne day faj aajo kon ñun ñëpp alhamdulilah suñ mën na ni suñu aajo faju na ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan su moom defal leen jàmm ci barki Xaadim Rasul waaye ñu ngi sant bu baax suñu patron bi Cheikh Soumou booba léegi mu ànd ak ñun ñuy tourné te neewul wax dëgg yàlla moom it ñoo ngi koy ñaanal téléem bi yokku ba fépp foo xam ne bëgg na faa àgg rek suñu boobu àggale ko fa ci barki Serigne Touba ñu ngi seen émission ndajem yonent bi kon xam naa da ngeen di ànd ak man rek incha allahu rabbi ci plateau bi maak Serigne Diop Fall jërëjëf. mbokk yi gis ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne jëlee nañ ko ci Serigne Tafaayum ak Serigne Bassirou Yum ndax ay nit yu baax lañ nit ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ te kennal ko wax naa léegi bi ñu ñëw Malika rëb na ñu nekk fi di faj ay aajo nekkoon ay jànkatu xasaayit ba tey ñu am digal ci laslaar di faj aajo nit ñi muy jaamu yàlla bu am solo ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal ci barke Serigne Touba waaye gis nañ Sëñ Bassirou Yum ak Sëñ Tafa kàddu ñu wax Aline Diop ci kër gi la daan nekk ñoo ko yar nit ku baax la nangam sàngam sa diggante ak ñoom kañ la woon ak fan ngeen xamante ba ngeen sekk relation bu rafet bii ngeen sekk tey. jërëjëf sëñ Ndiaga mën naa ni diggante wayjur ak doom. ndeysaan mooy sama diggante ak ñii Serigne Moustapha Serigne Bassirou ak Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne ci ginnaawam laa mën a xasaayit. jànkatu xasaayit. yàlla daa dogal ñett ñooñu ñoo ma yar def ci man xasaayit Serigne Moustapha mi maa ngi fàttaliku bi ñuy nekk xale suñu daayira sangaroot daayira ni boobu damaa ñëw toog ci ginnaaw bi ma toogee ci ginnaaw nii gars yi di jàng comme ni mu ko waxee ci élément bi sànq ma daal di yuuxu bi ma yuuxoo awu affaire bi neex ci moom mu daal may xëcc bi ma xëccee daal ma toogal bi ma toogee ñu jàngoo pare mun ma fan nga dëkk ma wax ko fi ma dëkk ñu nuyoonte man ak moom mun ma bis ni ki tey daal may limal comme ni mu ko limee lundi ba dimanche am na daayira dil ñëw du bokk ci aw bi nga xam ne bu ñu dee dem programme rek daf may yóbbaale ñii samay ndey lanu samay bàyyi lan metti woon na nag jamono yàgg tali bi xonk ñu nekk fa nga xam ne seen wayjur bu jigéen soxna maam jaara seen yàlla na suñu borom yokk ay leer taas ñu barkeem moo fa njëkk a formé daayira wayjuram bu jigéen nekk ci ñoom ñu judd ci loolu yaru ci loolu di ci dox ba yàlla dogal tey sëñ Mourtada moom sëñ Moustapha Bassirou jox leen digal ci li ñuy def ñu nekk ay kilifa yoo xamante ni sëñ Moustapha Bassirou moo leen tarbiya ñu jël benn tur bi nag duppaleen ko sëñ Moustapha Bassirou. ndeysaan Moustapha Bassirou. ñoo bokk tur bi. ñoo bokk benn tur. ki Moustapha ki Bassirou muy sëñ Moustapha Bassirou mu baax mi. moom lañ leen tuddee. magi sëñ Mountakha Mbacké xalifa bi yàlla na fi yàgg te moom lañ leen tuddee ñu nekk kenn moo tax ñii daal awma seen fay. ndeysaan ndax danoo def ci man lu nekk. maa ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seen fan ci barkeb Serigne Bassirou. amiin may leen wér nga xam ne ñoom ñooy parrain officiel. officiel yi waaw ndax jàngi saa bu ñëwee. bala ma koo def ñoom laa ci laaj ndigal ba pare ndax ñoom ñooy pare. nga gis mbégte mi nga xam ne àndal nañ ko korog bi ñu fa demee maag Soumou ñuy wax ci yow nga xam ne li nekk seen xol sax mënuñu ko génne li nga leen won muy baax muy yar ba sëñ Moustapha waroon nañ ko daggal bi naru woon a gàmmoo Sénégal waaw moom chaque année du gàmmoo Sénégal. moom chaque année Maroc lay gàmmoo. ndeysaan mais ren bi ko benn taalibeem bëggee daggal dane ko déedéet bul ma daggal. ndax ren damaa am mbir moo xamante ni damaa ñor muy la 7 décembre. mais Aline Diop nan nga lijjantee nit ñi sëñ bi ba bu ne Aline Diop ñu ne dama ko bëgg sama xarit la bayre boo takk la. wala yow da nga am loo laal wala yow lan la daal. bayre jëmmi sëñ Tuubaa xasaayid rek lan gis si man. moom lan ma bëggee. amaana bu ma nekkoon jànkatu xasaayid ni ma la ko xewer sànq nit ñi kenn du ma lijjanti. ku ñàkk xorom ngay doon kay. mais des fois Ndiaga man damay rus. damay dox ci mbeddu Malika yi. barki Seera Fall tasanteeg nit. muy wax ak man bay jooy. wala mu yëkkati addiya Sëñ Tuubaa di ma ko jox te man yooyu yëlewu ma ko nga xam ni kon lii Sëñ Tuubaa rek moo ko man su ma nekkoon beneen booy du ma am loolu du ma man loolu ñoom loolu lan ma jàppee loolu lan ma bëggee te ñoom ñii ñooy samay lépp bis bi seen bis la bu ni woon suba annulé bis bi ma annulé ko ñoom ñooy borom bis bi. ndeysaan mais am na ñeneen ñoo xam ne tuddee nga leen bis bi. waaw bari na
am na soxna Mariama Cissé moom Serigne Saliou moom sama xarit la yàlla moom booleeg moom muy sama soppe di sama xarit di sama lépp moom ci parrain la Serigne Mor Diop sama mag la ñoo bokk ndey ak baay mooy sama taawu wayjur bu jigéen moom it dafa bokk ci parrain yi Serigne Mam Mbaye taalibi Serif Alwali Maane Ndiaye la ndax moom boo njëkk a booleeg Serif Alwali Maane Ndiaye Alwali ni ma ñëwal ci sama baas nga la Mam Mbaye andi ma teral la ma dem ci baasam jàngal ko mu yëkkati alal ju bari moom Serif Alwali daal ma koy jox addee Serigne Touba nga xam ne Serif Alwali ak Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñaar ay cousin lan ndax ñoo bokk seen soxna Seynabou Ndiaye ndax soxna Maane Ndiaye moomu ci ñooñu la bokk mu nekk sama xarit lool Mam Mbaye moom moo tax ma xam ko Mam Mbaye non moom xaadar la bokk nanu man ak moom kër 3 ans bokk benn néeg nga xam ni soxna rek moo ñu tàggale man ak moom it ci parrain yi la bokk Serigne Mbaye Laye Thiaw doomu xalifa général de Laayeen yi la mooy responsable moral waa daayira xadara bi nga xam ni moo fi gën a mag ci Laayeen yi moom tamit ci parrain yi la bokk ak waa xadara bi ndax ñoom it dañuy am bis bu ñuy def chaque année 31 décembre 24 décembre saa bu ñëwee bu ñuy defar carte yi sax dañu ci boole Aline Diop day bokk ci programme bi te programme bu mag a mag lay doon si imam Fodé Ndiaye muxaddam Tiijaan la ku baax nit ku yiw nit ku bari baatin moom sama xarit boobu maa ngi koy nuyu waay mi ngi montagne moom it ci parrain yi la bokk anaam daal parrain yi daal bu ma leen doon lim bari na waaye du ñàkk dinañ amaat beneen jotaay boo xamante ni incha allah spécial ñoom lañ koy jagleel rek bu neexee Cheikh mu mel ni lu ñu desee ci temps bariwul wala jeex na ñan ngay woo ci bis bi sa mbokk jàngkat yi nga xam ne yaa ak ñoom am ngeen wëllëreeru rafet di ñaan suñu borom mu sax ci barke Sëñ Tuubaa ñan jàngkat ngay woo ci bis bi ak kan moo koy waxtaan ak programme bi noo bëggee mu doxe maanaam bis bi daal boo bëggee dégg-dëgg bu ñu xëyee suba dinañ jàng alxuraanul karim def ko addee Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak Cheikh Ababacar Lo góor ñaanalaale ci suñu wayjur bu ñu jugee ci loolu dinañ añ ba suur ndax ku ne ndajam murit ma ne foofu da ngay taxaw ma wax ko loolu lu am solo la ci bis yi nit ñi bu ñëwee di sant Serigne Touba nañuy berne nañuy rendi ginaar baa ñu lewatal nag baa ñu lewatal xar loolu da ci am solo ndax nit ñëw sëñ bi bàyyeeku ñëw ñun murit yi ñuy bañ a def berne yooyu noonu koy bàyyi nañuy berne ñuy lekk bu suur man daal bëgg naa dem bisu murit yi ñuy berne waaw ñun nag ku ñu xam ni ñooy berne kon nag yokk lu am solo la noonu daal la demee dinañ añ ba suur naan ba màndi léegi nag bu ñu demee ba gars yi dallu tuuti ba ngoon gi 4 heures 5 heures ci la mise en place bi door rek kii nag ñu ak yi gan yi 18 heures cérémonie officielle bi daal di tàmbali kon ngont la du fanaan déedéet du fanaan waaye nag mbirum Sëñ Tuubaa moom kenn du ko dul heure amul tànk ginnaaw de waaw moom dañuy tàmbali rek waaye kañ lay jeex moom kenn xamu ko fu ko sëriñ bi yamale rek mu yam foofu 5 heures 18 heures ñu def cérémonie officielle bi bu ñu jullee timis bu pare 19 heures ci lam njàng mi tàmbali jànkatu xasaay yi yëpp laa ci woo bàyyiwuma ci kenn rawatina nag waa Malika awma ñu dut ñoom tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Diop Serigne Ibrahima Kane Serigne Modou Abdallah Serigne Makhtar Thiam ñooñu ñooy bopp bi Serigne Alaaji Ndongo kenn ñoom Serigne Saliou Gaye Pape Laye Abib Ngom Serigne Saliou Diop Pape Mbaye bu ma limee daal dinaa juum ndax ñi fi nekk ci ay jànkat masàllaa yëmbal kazalika Serigne Mansour Karamna Serigne Gora Mbaye Serigne Lamp Serigne Ndiaga Ngom ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn Cheikh Issa Dieng moom ma nga ca fële Touba Thiaroye moom it Serigne Moussa Ndiaye moomu moo koy sikar moom mooy mujjee jàng yi moom xam ngeen ko di bisub Cheikh Ibrahima ni moom ni ne sikar dina saf sap Moussa Ndiaye insha allahu rabbi moom moo koy jàng moo koy jàng ci wàllum sikar jànkaru xasaayid yëpp nag laa ci invité Alaaji Cheikh Diop Mbaye dina ci ñëw Sëñ Xaadim Guèye dina ci ñëw jànkat yu bari insha allahu rabbi dinañ ñëw super ndaje daal lay doon bu waxtaan ba nag Serigne Moustapha Guèye taalibib Serigne Naar Lo moom Cheikh Ababacar Lo mooy def waxtaan ba Serigne Moustapha Guèye sama mag sama xarit nga xam ne moom moo ma njëkk a jàngal xasaayid rabbi maa yasrahu boobu ma la doon dox daal moom laa njëkk a mokkal moom ko njëkk a jàngal moom mooy def waxtaan ba ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak Cheikh Ababacar Lo bu ñu ca jógee kun naan Serigne Mayacine Diallo jaamu Serigne Touba jaamu Cheikh Ahmad Bamba Khadimal Mustafa sama xarit moom it dina fa amal waxtaan bu am solo inshallah ak yeneen ñaari ñooñu laa ci jukki rek waaye bis bi daal bis bu Sëñ Tuubaa la bisu Cheikh Ibra te yaatal naa ko ba mu yaatu fu ko sëriñ bi yamale rek bu yaree ñu yenduwaat defaat ay añ sax ñu àggale bis bi sax dinañ ko defaat inshallah rabbi daal noonu daal lañ ko fas yéene li woykat wa naan Sëñ Bamba du doon géej ndax géej day labal waaw Sëñ Bambaay borom géej moo lépp lay nappal Alaaji Ibra Samba wooyu loolu Sëñ Ibra Samba moom it inshallah dina ñëw ci loolu damaa bëgg Cheikh Issa nga mosal ma ci tuuti ndax temps bi jeex na su moom mi ngi may signalé damaa bëgg Sëñ Bambaay borom géej ko waaw noonu ngeen ko faral di woy damaa bëgg nga barke lu ma ci tuuti rek Tuubaa du doon géej ndax géej day labal géej day labal Bambaay borom géej
mool yëpp lay nappal du doon géej day labal géej day labal Bambaay borom géej mool yëpp lay nappal wallaay Bambaay borom géej mool yëpp lay nappal Bambaay borom géej mool yëpp lay nappal. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey. waaye sëñ Jaga damaa bëgg bala ngaa tàggali ko rek nga may ma sant rek gërëm. waaw xam naa ni Cheikh Somo dina ma may loolu. mënul ñàkk kàddu gu mujj. kàddu gu mujj gi mënul ñàkk. dama doon wax ci wàllum bis bi rek waaye dinaa wax nag ci kàddu gu mujj gi. ndeysaan kàddu gu mujj gi weesuut di ci woo waa Ceesi rawatina waa kër Cheikh Ababacar Lo yi te ñoom it ñu ngi koy waajal ndax guddik Cheikh Ababacar Lo gi jàpp nañ ko le 28 décembre te bis bii moo tax ñu randal ko jàpp ko le 28 décembre sama bis bi moo tax ñu jàpp guddi gi Cheikh Ababacar Lo gi 28 décembre te Cheikh Mamadou Moustapha Gueye nee na ma incha allahu rabbi le 7 décembre bi à Malika mooy doon appelu guddi gi Cheikh Ababacar Lo gi kon nga xam ne kon bis bi bisub appel la ci la ngi jaarale waxaale ci ñi ci bëgg a wax taalibi Cheikh Ababacar Lo yi nekk Dakar bàyyiwuma kenn rawatina waa Thiès yi ñoom incha allahu rabbi ñu ngi mobilisé wu ñoom ñëpp fas yéene ànd ak ñun sama famille bi ma bokk mbayeen famille liggéey ñëpp maa ngi leen ciy woo di ci woo waa Ndiireen Ablaye Ndiir Malick Ñang ñoom ñëpp maa ngi leen woo ci bis bi waa Thiès waa Ndakaaru moom fi mu toll nii ni waaje bis bi moom fi mu toll nii ëpp na waa fu nit nekk rek tey soppab Aline Diop rek ak waa Sumu TV nga xam ne gis nga liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko ci def boobu ba léegi TV moom ku ñëw fa nga leen di fekk dëgg la de kuy demit fa nga leen di bàyyi incha allahu rabbi ñoom ñooy borom bis bi ñoo ko moom wallaay émission yi def nañ ci ay émission yu am solo te fayuma ci 1 franc ndeysaan te ñu ngi ciy waajal yeneen émission yoo xamante ni ñu ngi koy waajal ànd seeg Serigne Cheikh Sarr nga xam ni moom lañ gën a miin ci Cheikh Somo moom sama xarit la sama mag la ñu ngi koy ñaanal di ñaanal télé bi suñu borom defal leen tawféex yow it di la sant bu baax di la gërëm waaye bala maa ñëw ci yow ma sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal di siyaare bu baax Serigne Modou Mbaye mi sama xarit la nekk yëmbal tey rek la yëg émission bi ñëw mooy sama ménager sëñ Saliou Gaye mi yàlla moo dogal ma bëggal ko sama bopp moom kii ku baax kii ku baax la ku yaru la jànkat bu yaru la ku baax ku bëgg lu baax mbooleem affiche yi nga gis muy daw affiche yëpp Saliou Gaye mi moo ko defar barke Seera Fall moo defar affiche yëpp moom mi moo ko defar te laaju ma ci 1 franc te incha allahu rabbi bu bis baa ci la ñuy xam moom nan la mën a ci am jàng Cheikh Issa Diène mii sama xarit la sama jànkat la sama jumeau man mii mooy sama seex jeex na moom la yàlla dogal moom mooy invité d'honneur bis bi laa ilaaha illallaah waaw moom mooy invité d'honneur bi maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex mu mottali yéeneen ci xasaay di Serigne Ndiaga Ngom mi moom ñoo bokk fu nuy naane muy Sidi Ibrahima Fall moom maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex moom saa bu xëyee rek yàlla nay gën a bëgg Cheikh amiin bak Seexul moom Xadiim mbiram yëpp baax Ndiaga yow it maa ngi lay siyaare bu baax jar na ko baalu àkk jar na ko ndax yow da ngaa baax ndax da ngaa waroon a diis te diisoo ndax kuy sa maam Serigne Jéeri Wadaan borom fukki Bambey ak ñaar ba pare nga oyof ñu bokk liggéey bi wax dëgg yàlla masha Allah nga ciy def liggéey bu am solo kon yow it yàlla na ñu sant la gërëm la soxna ñonge maa ngi koy siyaare bu baax a baax tudd nga de di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex waaye nag di siyaare nag sama soxna Awa Mbaye soxna Awa Mbaye bu baax ndeysaan ak yaay Malick mu ndaw Malick waaw moom sama xarit la moom bu ma xataloon rek daanaka dara du baax ak ragal Sumu Awa Mbaye non Malick moom ak Sumu ay waay lan moom seen diggante du ma dugg Sumu lay bañ a dégg de Awa heure bu ma neex laay jéem heure bu ma neex laay dugg bu ma ñëwee du ñu wax des fois damay toog sax ni ko tey du ma dem jànge mun ma tey ngaa dem rek dëggam woo nan la yaakaar dafa foor demal ganu jànkar xasaay bu ma am moo ca man kon maa ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom defal ko taw gars yi buñ leen di kepp buñ ñëwee ci média yi dañ naan du wax ak yooyu waaye li ni daj macha allah mais yàlla baax na yow it maa ngi lay sant baax di la gërëm di nuyu tamit Baye Jili Amar ku baax sama bàyyi sama wasi di ko ñaanal moom it war naa ñëw ci bis bi maa ngi ko ci woo mi ngi koy waaj bu baax Sëñ Xaadim Mbàkke Kamal nu Serigne Sigour maa ngi jéggul bu baax moom dañ ko waroon a nuyu moom Somo TV la bokk ba pare incha allah am na lu ñuy waaj ak moom incha allah ndax jàng bi mi ngi waaj a ñëw moom tamit xam naa Somo dina ci def ay liggéey yu am solo incha allah moom maa ngi ko ci woo ci bis bi ak mbooleem ay taalibeem di ci woo daayira saxaadatu daayira yi ni nga xam ne fa laa juddoo fa laa defee lépp ñoom moom bis bi ñoom ñooy borom bis bi ku ñëw ñoo lay dalal Serigne Khadim Gueye Serigne Sayar bàyyuma kenn ahlu café gi nga xam ni daayira saxaadatu daayira lañ bokk ñoo yor wàllu café gi ñoom ñoo yor wàllum café gi ñoo yor wàllum organisation Serigne Ablaye Diop borom xaas non Serigne Ablaye Diop borom xaas moom sama xarit la
maa ngi koy woo ci bis bi Sëñ Xaas. di ci woo Serigne Ablaye Diop honorable mi nga xam ne maire ba la nekk di ci woo maire Malika bi sëñ Talla sëñ Ablaye Diop moom bëgg naa ay tiset insha allahu rabbi nee na ma maa koy jaayante oh defaral la ay tiset yoo xamante ni soppi sëñ Aline Diop lañ ciy bind Incha Allah. nga ni sa daañi sa photo bu ko Incha defee mu gën a taaral bis bi Incha Allah. nee na ma loolu maa koy jaayante maa koy Incha def Allah. kon daal bis bi daal daanaka jag na pare Sëñ Tuubaa defar na lépp alhamdulilah parrain yi dugal nañ ci seen loxo Cey, bale si baas biir boo Sëñ Mbàkke xamante ni Maram. sa waay 175 000 lan ma ci doon laaj ñu fayal ma ko oh fayal ma ay sonorisation fayal ma lépp kon bis bi lu ci des kon li ci des mooy xaar ñi ñëw ñu àndandoo sant Sidi Ibrahima Fall te ñaan yàlla ñu fekk ko déwén maa ngi tuub baax tey jéggalu jërëjëf sëñ Jaga Serigne Touba ngoog fu ñëpp tëlee foofu lay mënee balay sa bëri sëñ Mbàkke Maram xaadim borom nit ñi amuñu fayam ak mën nitam waaye Diop ñoo ngi lay ñaanal bu baax su moom defal la jàmm yokk la ci barki xaadim rasul ndax nit ku baax nga nit ku am yar nga nit ku am taalibe nga nit nga koo xamante ne ku neex àndal nga ndax kooku présenté du rus ci wax ju rafet ku mën a wax ci nit lu rafet la barki xaadim rasul dé ngay mere nit ñëw di ko wax sa di ko booleeg moom mu wax la ci kooku lu rafet loo xam ne da ngay mujj rus kon loolu jikko ju baax la kon noo ngi lay ñaanal Aline Diop yàlla na nga àggale ni ab yoon ci barki xaadim rasul waaye di nuyu Cheikh Souma mi nga xam ne boobu ba léegi moom it décembre des na waaye mi ñu koy soññ ci ay publicité ci ay émission bu boobaa nii ngeen di def mu nekk moom it patron boo xamante ni ku neex a nekkal la Cheikh Souma noonu lay ñaanal suñu borom musal la ci cat musal la ci ndog te nga àggale nit am yoon ci barki Cheikh Jéeri borom waa daan waaye ni nga ko waxee léegi rek ci gaa yi nga xam ne bi ma leen wooyee danoo bàyyi lépp daal di ñëw Cheikh Issa Diagne mi nga xam ne sama seex la ak Serigne Ndiaga Ngom Baye Fall Serigne Saliou Gueye ak Serigne Modou Mbaye mi nga xam ne sama ménagère la bi muy ñëw kër ga daa fekk ma sañse ba pare ku ne xam na ni am naa yére waaye si kanamu Cheikh Issa daa ñëw ubbi saag bi génne ne ma lii ngay sol ndax moo dàq ndeysaan loolu yëg la Ndeysaan. ak mbaax ak bëgg lu baax ak li ma ko def tamit mu yëg ko Ndeysaan. kon sëñ Modou Mbaye noo ngi lay ñaanal ci barki Serigne Touba li nga bëgg yàlla nga dem ba nekk président amiin yaa rabbi waaw yaakaar naa garaatu ci mbiru àdduna weesut président kon yàlla na nga ko doon ci barki Serigne Cheikhouna barki Sëñ Fallou kon bëgg nañ lii lañ leen indi loon ci jotaayu yonent bi ku ne xam ne nag daanaka dama koo jéem rek ba génn ci waaye Serigne Diop Fall mi moom miinoon di def émission bi tey ñu dalal ko ñu ngi am mbégte ak kontaante ci képp koo xam ne boo taalee sa YouTube yaa ngi jàkkaarloog Suma TV loolu mbindum nasaraan boobu xonq te bind ci abonné na nga ko bës dugg ci biir ndax télé bi kat diine ko ñor nañu ñëpp jàppale abonné mbir yi dox su doxee ay jeunes lañ yu ànd di liggéeyal suñu société muy Sénégal lépp ngir bëgg mu baax Wallaay bëgg mu ndeysaan. jëm ci kanam Wallaay ndeysaan. kon Cheikh noo ngi lay ñaan su moom defal la jàmm Moussa kon Ndir na dama ñëpp koo aw fàtte sëñ ndeysaan. Moussa Ndir wallaay sama xarit moom it ci parrain la bokk maa ngi moom nga ko tuddee moom Serigne Ndiaga Sougou mi damaa incha fàtte allah woon ndeysaan, loolu du waaw. yomb xam nga bis buñ tuddee Ndiaga Sougou te Ndiaga Sougou dëkk yëmbal am leen teg ñëpp jàmm kon bis boobu ku yéex doo am place sëñ Moussa Ndir Téyër noo ngoy siyaare di ko ñaanal jàmm kon bëgg nañ ñu ngi leen di jox daje ci beneen émission ndajeem yonent bi jërëjëfe Serigne Touba